ñu leere yaa ñu gindi yaa ñu ginde ma ñun bañu tiiti yaa nu walloo V Universel Vision. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk internet yi Universel Vision ñu ngi leen nuyu baax di leen jaajëfal ci topp bi ngeen ñu topp comme ni ñu koy waxee saa su ne rek tey di ngeen ñu ngi ànd ak waa coordination bu A bu Dakar ànd ak waa action sociale tey ñu ñëwoon section Malika festival bi ñu amal chaque année tey waa Malika ñoo ko aye gis ngeen boobu ba léegi ñu ngi ci liggéey bi ànd ak waa section Malika ànd ak waa coordination A yëpp bu ko defee rek ñu ngi ci liggéey ba léegi gis ngeen ñu ngi nii ci margo bi nekk ci jumaa ji nga xam ne moo nekk ci Malika ñëw ci liggéey bi ànd ak waa action sociale bu ko defee rek ñu ngi taxawal benn membre ci waa Malika ñu nuyu ko jox ko kàddu gi rek ku yaay ngi lay nuyu ñu ngi lay ziar bu baax waaw ñu ñëwoon tey ànd ak waa coordination A ñëw section Malika fekk leen ñu ay festival bi gis ngeen tey ñu ngi ci liggéey bi ñëw fii ci jàkka ji nga xam ne ñu ngi ci biir section bi ñëw tey di liggéey gi nga ñu ngi ci margo bi nii li ngi lay bàyyi nga sant ay kàddu rek. salaamaaleykum maa ngi leen di leen ziar di am kontaan bu baax ñu def tey macha allah liggéey bi rafet na trop fii ñu nekk fii ci Morgo ñun ñëpp fii la ñu liggéey te lii waratuñu sax xaar ay 3 mois ay 2 mois bu chaque semaine normalement dañu ko war a liggéey ndax fii la ñu liggéey ñun ñëpp liggéey bi macha allah rafet na trop ñu am kontaan bu baax a baax a baax. ñu ngi lay jaajëf waaw bu ko defee rek comme ni nga ko waxee ba léegi rek ñu ngi ci liggéey bi gis ngeen membre yaa ngi ci liggéey bi soxna si maa ngi lay nuyu soxna Ndeye Anta. maa ngi lay fay. tey ñu ànd ak waa coordination A ñëw fii section Malika ak waa action sociale ñëw fekk leen ci liggéey bi ñu ngi leen fekk ci margo bi ni ngeen di liggéey la nga ci wax ci loo ci fànni ay kàddu. waaw dañuy sant yàlla rek di ne alhamdulilahi rabbil alamin parce que yàlla tey may nañu tey ñu am xelu di dugg si jumaa yi di defar jumaa yi surtout nag margo yi nga xam ni fële yi mooy suñu mujjantal tëdd suñu mujjantal sang tamit fii lay nekk kon war na tamit chaque une semaine ñu koy raxas di ko toppatoo bu baax a baax parce que lii da gën a fàttali yàlla rek da gën a fàttali ni dee am na te ala kulli xaal daal sa ñu mujj kon daal ñuy jaajëfal bu baax waa coordination A waa Moustapha nag seen liggéey bu rafet bi day permettre tamit nit ñi même bu fekkul ñu ci ñoom la tey gox bu ñu dem ñu def lii tey ñeneen nañ jël initiative boobu ne kat ñun kat suñu morgo jumaa war nañ ko defar wala suñu jumaa war nañ ko defar chaque jour waaw mu ngi noonu. ñu lay jaajëfal bu baax kàddu gi rafet waaw mbokk yi ba léegi rek ni nga ko waxee rek ñu ngi nii taxaw ak soxna Amina Diop mu nekk présidente Afia Daara Afia 2 moo tax fii nag ñu ñëw fii section Malika ak nag waa action sociale ñëwoon ci liggéey bi en tant que présidente Daara nekk section Afia 2 ñëw Malika fii tey noo gisee liggéey bi. waaw alhamdulilah kontaan rek kontaan macha allah depuis ñu bokk daal ba tey mosu ñu am opportunité bu mel nii te yàlla dimbali nañu ñu bokk si di raxas margo nii mosu ñu ko woon ñeme bi ñu ko déggee woon dañoo yaakaar ne lu rëy lu métti la mais depuis tey it moo commencé te maa ngi raxas maa ngi def yëpp daal wax dëgg yàlla dara dérangé ma fi daal lépp daal lu baax la alhamdulilah. kon su ma la déggee daara warut a yem ci basan kese ak dem daara kese. déedéet war ngaa génn di nemmeeku bërëb bi mel nii parce que fii lu métti moo nekk suñu kër gu mujj balaa caab nag balaa ñu ñuy fii indi jàkka ji di reconnaître ñun ñi xamuñu mësuñu fee ñëw ñuy ñëw journée yi mel nii da siy baax ñu si sant yàlla nag bu baax a baax alhamdulilah. la ngay wax sama mbokku jigéen yi nga xam ne dañuy critique daayra. waaye ñooñu moom aw ma dara may wax ma waaye dañ convaincre rek pour ñu ñëw bokk daayra lu baax la day yokk ngëm di àggale sa jaamu yàlla bu man daal bokk daayra daal lu baax la. waaw ñu ngi lay jaajëfal. waaw merci baale nga ci liggéey bi ba léegi rek ñu ngi ci liggéey bi jigéen ñi ni taxaw ak Khalifa mu nekk bokk ci coordination bokk ci section Malika ak waa action sociale ñëwoon bi tey seen section am na ñoom ci liggéey bi Khalifa dama gisee liggéey bi. liggéey bi avant tout dañuy rafetlu initiative bi nga xamante ne moom la action sociale taxawee di ko rafetlu bu baax a baax di wax lii waratuñ bàyyi comme 3 mois bi ñuy wax lii chaque 1 mois war nañ koo jàpp parce que baax na lool waruñu yem sax si jumaa yi dugg si koñ yi nettoyé fépp waaw loolu moom di ko rafetlu bu baax a baax macha allah am na solo lool wax dëgg yàlla. en tant que jeune nga nekk ci daayra te gis nañ daayra yi kon warut a yem ci basan kese da ngay wax mbokku jeunes yi nga xam ne dañuy critique daayra. ñi nga xamante ne bokkuñ daayra di leen wax rek ñu bokk daayra parce que daayra bëri na yoo xamante ne nii sëriñ bi pour nga gis ko dafay sori ndax yu bëri pour nga am ko si daayra nga ko mën a amee kon dañ leen di conseillé rek ñu mën a bokk daayra ndax daayra dina la tàggat ba nga xamante ni yow bu njëkk ni da buñ la doon wax nga dugg si morgo da ngay tiit mais xoolal tey daayra moo waral ñu mën a dugg si jumaa yi dugg si morgo bi di nettoyer kon di leen wax rek ñu bokk daayra fonk ko
waaw di leen wax loolu noonu baax na lool. ñu ngi lay jaajëfal. ok ba léegi rek mbokk yi comme ni leen ko waxee ba léegi rek gis ngeen ñuy taxaw ak benn responsable ci daayiratul Moustafina bu nekk sëñ Cheikh Gueye bokk daayira section Boune ñu ngi lay nuyu baax Cheikh Gueye. waaw ñu ngi lay fay. nga gis ñu ànd ak waa action sociale ñëw fii tey section Malika dafa amal liggéey boo xam ne mooy set setal tey ñëw njëkkee ci yaaka ji ñëw yaa ngi gis ñuy taxaw ci margo bi ni di raxas lan ngay wax ci loolu. waaw gannaaw bañ leen nuyoo pare di leen ziara di leen jaajëfal bu baax ndax lii acte bu rafet la ak acte bu am solo la ndax waa daayira du Moustafina bil Azhar Abay wal Ajdad ñoom lii bokk na ci seen liggéey rawatina waa commission bi nga xam ni ñu ñëw commission action sociale ñi nga xam ne ñoo wàllu ndimbalante beeg yooyu si wàllu daayira bi te lii bokk na ci wax dëgg yàlla li mu nekk lu rafet lu ñëpp rafetlu ñu opté ko tey ñu aaye ko ñu war ko defal tey ci Malika ñu ngi nii Malika di ko liggéey jàppale rek suñu mbokku taalibe suñu mbokku jullit yëpp daal lii war nañ ko di def saa su ne mais waa Moustafina nag gàcce ngalaama ba xam ne saa su ne ñu ngi si bu ñu ko aayewul fii rek ñu ko aayee feneen kon ñoom ñu ngi leen ñaanal yàlla taxawu leen yàlla gën a doole suñu sëriñ suñu responsable sëriñ Moustapha Sy ñoom ñi nga xam ne yëpp seen digal lañ koy defee ndax ñoom ñu ñoo leen teewal fii ñoom ñoo ñu nekkal foofu kon ñi ngi gërëm bu baax di sant bu baax responsable Moustafina yëpp gis nañu daayira bu njëkkee ñoo fekk ne ci basang rek lay yem mais gis nañu acte yi ñuy def nii yëpp la moo ko waral waaw lii li ko waral parce que activité bi du cadre sax xëy na du set setal kese ba ci don de sang ak ay wàllu reboisement yu mel ne yëpp gars yi ñu ngi ci te waa Moustafina des ñu si ginnaaw parce que yu mel nii acte la boo xam ni suñu ndigalu kilifa lañ koy defee suñu ndigalu kilifa te ndigalu kilifa moom boo mënee defal boo mënul defal yaa gàcce nga laama ba ko gars yi nga xam ne ñoom sawar nañ ci loolu pour ñu digal leen ko vraiment lii mu rafet li nga xam ni parce que nasaafatu min al-iman set ci jaam yàlla bokk kon lii tamit bokk na ci ñi nga xam ni moom mooy set ndax set setal te ku setul doo set setal kon gàcce nga laama waa action sociale yi nga xam ne ñoom ñooy commission yu mag yi waaye di jaajëfal it waa Moustafina yëpp daal waa Moustafina yëpp ndax lii yëpp seen digal la daal président yi yëpp waaw kay jërëjëf Cheikh ñu ngi lay jaajëfal. waaw kay ñu ngi kontaan rek gis ngeen ni ñu koy waxee ñu ngi nii taxaw ak soxna Ngunju fi mu nekk responsable ci daayiratul Moustafina bokk commission d'organisation te mu ñëw ànd ak waa action sociale ñëw ci liggéey bi fii ci section Malika ànd ak kooku waa action sociale yëpp ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di ziar ñu ngi leen di fay. ñu ñëw fekk leen ci festival bi fii waa action sociale def en tant que commission d'organisation ànd ak waa action sociale yëpp ñëw fii la nga gisee liggéey bi. wax dëgg yàlla macha allah liggéey bi rafet na niñ ko àndee fii ba fële wax dëgg yàlla kontaan lañ ci def am ci amour tamit di ñaan yàlla rek lii ñu continuer ko parce que lii lu rafet la niñ ko àndandoo doowee di ko defee nii parce que am nañ suñuy moroom yoo xamante ni ay ndaw lañ yàlla xiiru leen ci lii kon nag yàlla ñun la dogal que ni mu xiiruñu ci lii ñu di ko def di ñaan yàlla rek ñu yàgg ko di ko def yàgg ko di ko taxawee. ñu ñëw fekk la ci liggéey bi en tant que jigéen ñu ñëw fekk la ngay raxas keesu néew bi la nga yëg ba nga tiimee kees bi di ko raxas. wax dëgg yàlla bu dee tiitaange moom wax dëgg yàlla yëguma ci benn tiitaange parce que amour laa ci am pour di ko def ndax amour bi ma ci am di ko def ñeneen tamit dañoo sentir amour boobu ba ñëw fekk si ma ci parce que fii mooy kër gi nga xamante ni fi lañ lay mujjee tëral ci àdduna nga doog a dem wuy ji sa borom ñu jébbal la sa borom kon bu la yàlla mayee amour bi ak xel bi nga di ko def kon da ngay gën a doolee sant suñu borom. la ngay wax sa mbokk jigéen ñi xam ne maanaam buñu déggee dee wala buñu déggee keesu néew wala buñu déggee man ko dañu am maanaam tiitaange ci loolu. pour man de sama mbokk jigéen ñi nañ def comme man rek dee jarta ragal parce que muy yeex mu gaaw day am te day ñëw tamit muy ñëw na la fekk rek mu fekk la ci nga nekk ci lu rafet lu ak lu neex yàlla te lii moom wax dëgg yàlla amour bi maa ngi woo sama mbokk jigéen ñëpp lii du dara ndax fi la ñuy mujj mooy suñu kër gu mujj fu ñuy mujjee. maanaam lii lu la ko may yow ngëm-ngëmu daayira la wala maanaam lan la. waaw wax dëgg yàlla bu ma amee courage bi ak force bi ngëm-ngëmu daayira la ngëm-ngëmu daayiratul Moustafina moo tax ma am sañ-sañ bi ak fit bi di ko def ndax yàgg ci daayiratul Moustafina ñu tette ma ci nampatal ma ci looloo ma may amour bi pour ma jël ko di ko def dëgg yàlla. ngi la jaajëfal. merci beaucoup. jaajëf comme ni la ko waxee woon rek ba léegi ñu ngi ci liggéey bi ànd ko ak waa action sociale comme ni ñu leen ko waxoon sànq rek tey ñu ngi nii taxaw ak Mame Thierno mu nekk responsable ci daayiratul Moustafina bokk section bu Boune bokk tamit en plus ci commission d'organisation nekk fa responsable mag ñoo ñëw tey ànd ak waa action sociale yëpp mu ñëw teewee ànd ak membre commission d'organisation yëpp ñëw teewee seetal bi nga xam ne moom la waa coordinateur aar di def tey ñu ñëw fii ci Malika ànd ak waa section Malika Mame Thierno ñu ngi lay nuyu.
fay bu baax en tant que commission d'organisation nekk responsable ñëw tey ànd ak waa action sociale yi nga xam ne mën naa ni sax ay doom ndey ay doom bàjjen doom nijaay lañu doon tey ñu ñëw noo ñëpp àndandoo ñëw fii Malika ci festival bi na nga gisee acte bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziar bu baax waa activité xam naa di ko rafetlu rek ndax ku xam daayiratul muxtafina xam ko ci ay activités yoo xam ne activité sociale la ñuy wax te yooyu suñ ko waxee ñu xam ni waa action sociale lañ ko dégg kon bu ñu ñëwee fii tey Malika di wër ay juma ak ay jàkka di leen nettoyer yaakaar naa mënuñu def di ko rafetlu te action sociale ñoo koy organisé mais daayiratul muxtafina ñoo koy organisé parce que daayiratul muxtafina ku xam ku mënti dem section bu nekk fa mu nekk boo demee ndaw ña nekk sa gox boobu ay responsable lañ ko war a nekk sëñ bi loolu la santaane kon ñun tamit fu ñu mënti nekk lu ñu ko war a nekkee mooy di jéem a dox ci social jéem a dox loo xamante ni waa gox ba dañuy gis seen bopp si daayira bi kon suñu ñëwee fii tey si turu daayiratul muxtafina coordination A ba action sociale di ko organiser mun ñu di rafetlu ko ndax waa daara yëpp ñëw nañ ñëpp ñëw nañ ñu nettoyé nañ ñaari mosquée dèjà ñu ngi si 3e bi kon di ñaan yàlla lépp yàlla na yàlla fay daal waa action sociale ñi am xalaat bi yàlla na leen yàlla fay ndax rafet kese la def wax dëgg yàlla rafet na trop macha allah ñaan yàlla ñu teew ko at yu bëree bëree bëri. amiin incha allah ñu gis ne social mën naa ni du ma wax social tamit daayiratul muxtafina yemul ci basangu daayira kese ay actes yu bëri dañ koy def la ngay wax ci loolu. xam nga daayira sama xam-xam solo mais damay dégg ñu naan Serigne Babacar ba mu koy créé pour dindi woon mbuusi yóbbal moo tax mooy taalibe bu nekk fu mu dem fekk fa mbokk taalibe mu dimbali ko kon daara bi yamul si nu mu tuddati yamul si lal basan daara kese soo gisee waa finance dañuy jaay lu ne la ñuy jaay daara bi léegi dañuy produire ay produits di ko jaay kon mel ni li Serigne Moustapha di produire ñun si tànk yooyu la ñuy jéem a nekk mooy que ñu bañ a yem si daara rek ñu bañ a yem si basan daara kese te bañ a yem tamit ci comme ni ma koy tuddee mooy cotisation yi loolu yëpp bu ñemee si basan daara nit ñi dañuy cotiser ba sonn mais lu mel ni action sociale su nekkee si lu mu war a nekk waa finance nekk si lu ñu war a nekk dinañ dem ba daayira bi lu mu soxla da koy génn dañuy dem tibb ko ci keesu daayira bi def ko sans ñu laaj membre yi dara man loolu laa gisee ni waruñu yem si basan daayira comme sëñ bi ni mu koy waxee lii te lii si volet yooyu la bokk lu mel ni xarum tabaski sukkaru koor ak yeneen activités yi ñuy def yëpp si loolu la bokk ndax daayira yemul ci basan kese basan moo si gën a tuddi pour man parce que bu doon basan kese mën nañu bañ a xamante da nga yem Afia 2 ma yem Boune keneen yem Fass Mbao mais di dajaloo si secteur bi dajaloo si coordination bureau national loolu moo tax ñu xamante ñun ñëpp te di ñaan yàlla mu jëm kanam bu baax. incha allah ñu ngi lay jaajëfal. jërëjëf. jaajëf tey ñu ngi nii taxaw ak Moussa Fall bu nekk mën naa ni sax mooy président action sociale bu section Afia 2 tey ñëw ànd ko ak waa section Malika ak waa coordination A bi yëpp ñu ñëw fii tey section Malika ci festival bi nga xam ne moom la waa action sociale def muy doo xam te ni mën naa ni sax chaque année dañ koy def wala chaque ay mois dañ koy def la nga gisee acte bi. waaw di nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp di baalu àq ñëpp di baal àq ñëpp di wax initiative bi moom dañuy ñaan yàlla bu mës a dakk waaw initiative nañ ñaan yàlla mu continuer law ba faw ba nga xamee ne suñuy doom ba suñuy sëtaat di ko teewee ndax dara neexul lu dul jóge ci secteur yi ñu jóge yëmbal ñi ngi jóge benn baraat ñi ngi jóge Malika ñëpp ñëw fekk si waa Malika fii setal koñ bi dugg ci jàkka yi dugg fépp di ko nettoyé di ñaan yàlla rek ñaan waa action sociale ak waa daayira bi di leen ñaanal yàlla gudd fan ak wérle ba lii ñuy taxawee nii ñu yàgg di ko taxawee ay ati képp ku gis lii xam ne lii rafet na ñëpp soli tiset ñëpp ku solul tiset tamit yaa ngi ci liggéey bi muy góor muy jigéen ñi nekk ci margo ba ñi nekk ci duus yi ñi nekk ci jàkk ji ñi nekk ci mbedd yi ku ko xool xam ne lii nice na te doo def lu dul rafetlu ko rek di ñaan yàlla initiative bi yàlla bu mu dakk buñ ko mënoon di def chaque 3 mois sax dina gën wala chaque 6 mois mais at ba at tamit baax na ndax tamit jot moo amatul waaye ñu ngi ñaanal yàlla lii daal yàlla may ñu wér ak wérle ak fan wu gudd bañ koy yàgg di ko taxawee ay ate comme ni nga ko waxee léegi daayiratul muxtafina ay section la ñu gis ne tey coordination bi yëpp section Malika section Yëmbal Afia 2 section Afia 4 maanaam section yëpp ñu ngi fi te buñu dajantee maanaam day mel ne ñoo bokk lal bu ñu yeewoo lan moo waral loolu. waaw aj bada li waral loolu mooy suñu sëriñ daf na ko yàgg di ñu ko wax sëñ Moustapha Sy Al Amin ñu ngi koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér la gis nañ taxawaay bi muy taxawee rawatina keroog xadaratul jumaa bi nga xamee ni
def nañ ko géejawaay gis nañ ci wax jim ci wax ju rafet di ko ñaanal yàlla guddal fanam lii ndaw yi taxawee nag du moom lu kenn ku dul moom ndax moo ñu yokk doole moom ndaw la doo xamee ni nit ñi gën a pousser ndaw ñi ñuy gën a nekk ci loo xamee ne lu baax la ba tax na fu mu toll nii daayira yi nga xamee ne ñoo ànd di ko defandoo lépp du kenn ku dul moom nañ ko sante ko tamit waajuram bi nga xamee ni moo fi nekkoon tette ñu ci ba keroog yàlla di ko moom jubóo bii nag dañ koy ñaanal yàlla rek ni sëñ Moustapha Sy Al Amine yàlla na yàlla guddal fanam may ko wér ak wér la ak fan wu gudd moo waral lii ba tax ndaw yëpp daayira yëpp di àndandoo di defandoo di diñeendoo di ko ñaanal yàlla rek yàlla may ko wér ak wér la ak fan. kàddu gi rafet na ñu la jaajëfal. jaajëf. moom it macha allah day ay jàmbaar lañ doon ak jigéen ñi am nañu morgo yi raxas jàkka ji suñ ci mën a raxas nañ ko tudd morgo yi defar lépp lii nag dañ ko def rek ñu xam ni daayira bi rek comme ni nga ko waxoon sànq mooy daal ba daal tànkatu jàng tey ji jiw bi xam nga dina sax am ñoo jëloon daayira yi ñu bokk dafa bokk ci tey daayira bi mboolem ak citoyen ñu koy doxal donc bii ci la bokk ñu ñaan yàlla nag comme ni ko defee fii ñu njëkkee wuñ ko tey yàlla sàkk nañu ñu ko nekk parce que yeneen gox yi ñu ngi incha allah bu ñëw rek bu ñëw rek dina jaar incha allah waaw ñu dégg kàddu gi rek damay ne comme ni nga wax léegi daara boobu ko fee dafa yaatu ñu gis ne ay sections la section Malika section boobu ay tey ñu gis ne section yëpp teew ñu gis ñu mel ne ñoo bokk loo benn laa bu yeewoo Kaffré ak maanaam diggante bi leneen dafa ñoo bokk benn laa bu yeewoo daal loolu dafa ko waral waaw loolu nag boo gisee mu yomb dañ koo jëmbat ci ñun parce que daara bi ci digg bi dañ naan la yow mi ci dugg tey ak ci sos daara bi yéen a fi yem loolu tax suñu ndegee rek day mel ni ñoo bokk suñu jógee day mel na ñoo bokk lépp ndax ñoo bokk lépp ndax dañoo bokk parce que bokk suñu dëkk yu bët bokk benn kilifa ñu ñuy dégg kon nag suñu ndegee yaakaar naa suñu ànd liggéey day gën a yokk xool yi ci dëkk bale du invité xool yi composé du invité xool yi fan yu bari ñuy yóbbu seen paap du invité parce que dafa am rek defal la boppam la defal donc loolu li ko jëmbat rek mooy li ñu nampatal muy lépp benn la diine di benn la tarixa benn la waaye moxtatin yëpp benn la ku jóge ba coordination Mbour bu ñëwoon teg fi jataay bi tamit moom ak ñun ñoo fi yem lépp benn lay doon donc loolu lañ ko jëmbat ci ñu ngi daal di wax daal maam bi yëpp ci taxawaay bi bu yàlla rawatina jigéen ñi ñoo mën góor ñi dañuy tëgg ci ñaar yoon dem taxaw bi jigéen ñi moom wax dëgg yàlla boobu léegi ñu ngi ci kon ñëwuñ waaw jàmbaar leen tax ñu leen sant baax. kàddu gi ñu ngi la jaajëfal ñu ngi jaajëfal ñëpp nga gisee ak ci ak ay jërëjëf ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen bu baax a baax xanaa rafetlu ko bu baax tabaarkalla lii moom kenn mënu see teg dara lu dul rafetlu ko comme ni ko Xaaji Babacar waxee rek yaakaar naa wax ji dal na daj na xanaa ñu kàddu sant rek ak kàddu ngërëm rek lañ mën a teg ci li mu wax parce que section Malika ngeen fekk ci leen te boo leen section yi yëpp fekk ci section Malika may leen set setal pour ñu wër set setal fu leen neex ñu tàmm ci jàkka yi nga xam ci koor gaa ngi ñëw pour nettoyer leen ndax jullit yàlla yi fi la ñuy dajee kenn mënul wax jaamu yàlla te àndut ak set moo ñu tàmm ci jàkka yi loolu moo tax mais taxawaay bi tabarkallah rafetlu nan ko ba fa rafetlu yam mënuñu koy teg lu ñu ñaanal action sociale waaye tamit ñaanal moxtafiina gi yëpp rek ndax taxawaay bi kenn ku nekk def na ci yitte rawatina président daayira yi kenn ku nekk yabal nga say membre ñu ñëw teew si set setal bii kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp fa tabarakallahu di leen ñaanal bu baax a baax taxawaay bi yàgg waaw comme ni ko Babacar waxee fii kenn insisté wul ci liggéey bi suñ ni la ay ca rek nga daal ci taxaw waaw ñu teel a ñëw sonn ba bëgg a dee ci coono boo xam ne ci defaluñ ko kenn ku lu néegu yàlla bi yaakaar naa jar na ko ndax dañuy wax naan ñaar yi bu yàlla taxul jaru ko mooy ay mag taxaw xale bu ndaw taxaw di wax ci seen biir su yàlla taxul woon ñu ni jaru ko waaye tamit coono bii ngeen daj su yàlla taxul woon ñu ni jaru ko ginnaaw yàlla tax yàlla moomu tax yàlla na yàlla fay leen rafetlu nañ taxawaay bu baax a baax di leen ñaanal lu ngeen mën ren yàlla ngeen mën déwén lu ko ëpp fa tabaarkalla bég nañ ba fi bég yam yàlla xam na ko
lii nag waroon na fee fekk imam ndax dañu woon da koy teewee waaye dafa fekk mu génn su defee xaaji Babacar mais la fi bàyyi pour mu paree mu sànni leen kàddu ñaan ak kàddu sant ak kàddu ngërëm waaye ñun dégg nañ ba fa dëgg yam ñu gis ne daayatul Moustafina comme li ma wax léegi rek yaatu na yaatu goo xamante ni ñu bëree ngi ci biir mais dafa am membre yoo xamante ni maanaam dañoo rëy acte bi bañ ba bu coordination wala bu secteur bi wootee doo leen gis te ay membre lañ ci biir daayira bi te ku ne xam ne ne lii ndigal ko ñu dafa amin la kon lan ngay wax membre yooyu xam ne ñoom maanaam bu daayira bi wootee wala daayira bi soxlaa dañ koy tànkam duñu am pas-pas wala duñu am gëm-gëm bi pour teew jërëjëf Aliou Badara Serigne Cheikh dafa waxoon wax bu am solo daf ne woon nit ki mën nga ko wutal lépp ba mu def pas-pas dane nit ki boo ko woowee ci pas-pas kaay ma wutal la pas-pas rek su defee pëccëxoo daal di am nit ku nekk rek ñi nga toll ngay jëfe nit ku nekk ñi nga toll ngay jëfe te am na ñoo xam ni dañu xamul acte yi ak lan moo leen ci mën a fekk ëllëg loolu moo tax ñu yam fi ñu yam waaye li jaadu mooy di xamal nit ñi lan mooy lii ak lii lan lay wund ak lan moo la si mën a fekk bu ëllëgee boo taxawee suñu kanamu borom lii jar na lu ne jar na bàyyi lépp loo jàppoon ñëw di ko def ànd ak ñi koy def ndax yiw gi si nekk yal na yàlla fay ñu ko bu ñu ko fayee gi waxuma la ñun waaye kenn ku nekk ki ñëwoon fii mën ngaa indaale mbooloo sauver leen bu ëllëgee yow mal xiyaam kon loolu acte boobu su fekkee ñi ngi koy xamal nit ñi laataa lii di jiitu xëy na mu jaral leen ñu ñëw fii waaye nag wootee ñu wuyu si la moom ñëpp ñëw moom yaakaar naa yombul xanaa kenn ku nekk rek ñu soññaat la comme yéen ñi nga xam jot ngeen ñëw ñu jotul ñëw suñu déggee yii waxtaan yeeg vidéo yeeg yi ni mel ñu góorgóorlu rek xam ne lii moom wax dëgg yàlla lu ko gën a rëy si jaamu yàlla am gisuma ko jaamu yàlla bu rëy la fa tabarakallah ñu wax ni lii ñun ñii président yi man biñ ma ko waxee dama summi sama yére sol ci tiset yi ñëw ni man damay bokk ci liggéey bi comme ñëpp lii président daayira bu nekk waroon nga ñëw ànd ak say maamul fekk jiite leen ci lii parce que dafa am solo nit ki tamit su fekkee da nga yor mbooloo jiite leen toog fi nga toog tanaan leen dem leen rek bu yàggee ñoom ñu gis seen bopp booy yabal nit ki parfois da nga koy jiit si li nga koy yabal bu gisee acte yooyu nga di ko def rek bu yàggee dina la si fekk incha allah bu defee daal loolu bokk na si li nga xam ne mooy taayalloo yenn maamul jërëjëf ñu ngi la jaajëfal ci kàddu yéen tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax jërëjëf ngi fii ci Malika Daaru Salaam station ñëw ci jàkka yi nga xam ne wala jumaa ji moom doon nettoyé ñu ngi ni taxaw ak ci benn suñu papa ci nekk responsable jàkka ji wala nekk imam ji jàkka ji papa ñu ngi leen nuyu bu baax maa ngi leen di fay bu baax a baax ci seen tur ak seen sant papa waa Daayiratul Moustafina bu coordination Dakar wala secteur A bu teewoon sëñ Moustapha Al Amin bu sëriñ Abdou Aziz Al Amin ñu teewoon fi ñëw tey ñëw fii fekk ci daara bi nga xam ne ci gox bi la nekk ñëw ànd ak ñoom gis nga liggéey bi ñu def ci jàkk ci jumaa ji yëpp na nga gisee liggéey bi ak loo ciy wax walla kontaan loo am mbégte te bu doon imam fekke ko waaye comme imam fekkewu ko boo ko ne woon Babacar Diop moom lañ fa fekk dina kontaan lool ndax looloo tax boobu ba léegi maa ngi toog fii ci sama buntu kër di kontaan ci yéen bu baax a baax di leen ñaanal yàlla ndax lii yombut damaa dégg ngay wax benn baat képp koo xamante ne wax nga ko ne defal lii du insisté lan ko sant rek lay def kon loolu mu ngi tàmbalee ca yar te yar mooy boole mbooloo mais bu fa yar amulee rek mbooloo mi mën ñoo booloo di leen ñaanal yàlla yal na leen yàlla def ay mag yu am barke yàlla mën na ko yal na ko yàlla def fii jàkka ji fii ci Kër Massar la bokk Kër Massar la bokk ñu wooye di ko wooye Daaru Salaam extension chef de quartier bi di Fallou Sène imam bi tudd imam Fodé Ndiaye nii la doxe te nga xamante moo taxaw fale ñu ko seen ci village yi la bokk di doomam kon nag lépp loo xamante ne moom wax naa ko fi xam naa ko jërë ngeen jëf yàlla mi nga xamante ne dara teewu ko yàlla na leen yàlla kattanal ba li ngeen mën rek di ngeen mën lu ko ëpp déwén yàlla mën na ko yàlla def dara jëyoo nañ ci asalaamaaleykum jërëjëf waa action sociale Daayiratul Moustafina ànd ak waa action sociale yëpp ñëwoon fi tey section Malika ànd ak ñoom ci liggéey bi ànd ak yéen mbokk internet Univers Télévision yëpp tey jii gis ngeen liggéey bi yëpp toppal nañ leen ko gis ngeen tey fi ñu mujjee mooy fi jumaa ji nga xam ne moom lañ mujjee ñu nga papa waxee léegi jumaa ji nga xam ne mi ngi ci diggante Malika ak Kër Massar te ku ne gis na liggéey bi ñu ànd ak waa section Malika yëpp ak waa coordination
coordination A yëpp bu Dakar tey gis ngeen liggéey boobu kat moom la ñu amoon comme li wax léegi rek action sociale yemul ci biir kese ay reboisement ay don de sang ay suukar koor yu may xale tamit yëpp action sociale yi di ci liggéey am na ko waa daal mu tafil yëpp kon ñu ngi doon kàddu yaa ngi ñu leen jaajëfal ñu leen jox beneen acte ak beneen liggéey boo xam te ne ñu koy ànd waate atum mu tafil kàddu yaa moom jaageen jëf yañu ginde ma ñun bañu tiiti yanu wallo V Universel Vision.